asalaamaaleykum waa Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ma dikkati ci Ousmane Sonko boo sonn rek duñu sonn ñun ak yow nii rek defati nga sa point de presse ba pare waaye Ousmane Sonko yow waat nga ci yàlla ne heure boo tiitee rek génn def point de presse yow daal point de presse moom tiitaange mooy tax nga def ko heure boo tiitee rek foog nga génn ne ma def point de presse du danga ne si sa point de presse bi nga doon def maa ngi dégg ngay wax naan fii ku fi wootee orchestre tëggum bool du dem nag na ñeneen tëgg waaye yow de Ousmane Sonko tey waa Casamance tëggal nañ la bool tëgg yoo xamante nii ba nga juddoo ba tey mosoo koo gis yow ndekete daawoo concert waaye tey lañ la defal concert Casamance tey Ousmane Sonko yaa ñàkk jom xam nga la woonoon dafa woon ni ndax yow dictateur nga Ousmane Sonko dictateur nga yaag ñi nga àndal occupé woon réseaux sociaux yi kenn du wax kenn du ŋaan ku wax ngeen daggal saaga ndey ku wax ngeen génneel ko ay vidéo di ko waxal wax yu ñaaw gis nga nit ñi léegi loolu safatu leen ku ci mel ni man mii def ngeen ma ko ba tàyyi safatu ma xam nga daf ma yokk courage te Ousmane Sonko yow yaa tax léegi ñu musuta audio di audio ñu musula vidéo di vidéo léegi ñëpp a ngi ci biir internet bi ndax yow dictateur bi nga doon yow dootuñu la mayati dara gis nga suba waxtu boo xëyee fen bu ngoonee ñu génn dajji say fen ba mu jeex tàkk ndax yow duul ngay dunde yow sa sant duul la sa lekk duul la sant sa naan duul la sant yow ci sa bopp sa santu baay boo ko paasee duul nga ciy teg ndax Ousmane Sonko tàmm nga ay duul moom danga koo jël rek man ko Ousmane Sonko génneeti ngeen ay audio maa ngi dégloo seen audio yooyu seen dofu audio yooyu ngeen xam ne du def benn buzz ndax audio yoo xamante nii ka ko def ab rappeur bu perte la tuddee boppam MC Xaama Ñas kooku ngor nekkul ci moom ndax su ngor nekkoon ci moom sax dama naan dafa jaay ngoram mais ku ngor nekk ci yow doo jaay sa ngor kooku ngor nekkul ci moom yow nag dangaa yor sa entreprise Ousmane Sonko moom nga yor gis nga sa entreprise bi nga yor képp ku mënul duul du ci bokk moo tax duulkat yépp nga ramassé dugalee sa entreprise di leen fay ay millions pour ñu lay fenal di la defal ay audio di la waxal ay wax yu bon ndax yaag ñoom yéen a yem Ousmane Sonko Adji Sarr mii yàq sa àdduna te boo moytul sa àllaaxira yi moo koy yàq ndax ku sa àdduna yàqu rek sa àllaaxira du baax yow Ousmane Sonko xale bu ndaw moo leen ne yaa ko violé yow nee nga defoo dara ndax nee nañ yaay Ousmane Sonko mu sell mi yaay yonenti yàlla Ousmane Sonko waaye Ousmane Sonko lan moo fi jar nga créer sa entreprise di fay nit ñi ay millions pour ñu di la saagaal di fay nit ñi ay millions pour ñuy defaral Adji Sarr ay audio pour ñu di ko xas pour di mën a manipuler askan bi ndax yow xam nga ne yow Ousmane Sonko lañ la tëyal la justice tëyal yow xam nga ko foofu justice bouclé na ko ba pare léegi yow li la dese mooy te xam nga la fa ne léegi li la dese mooy nag xeex bi nga xam ne moo la dese ci sa diggante ak Adji Sarr mooy noo mën a def ba manipuler te askan bi léegi li ngay mën a def mooy sa compagnie bi nga yor nga xam ne ay milliards lañ la jox pour nga déstabiliser Sénégal léegi da ngay jël ay dulkat yu mel ni yow di leen jox ay millions ñu la defaral ay audio bricolage di jël ay audio di coller di taf yëngal di coller di taf yëngal say audio ku ko dégg xam ne lii du duul du gàtt ci Adji Sarr danga koo defarlu yow Ousmane Sonko kañ ngay am jom yow ñi nga àndal bu dee ay nit lañu dinañ xam ne li lay Adji Sarr di def yow yaa ko li la Adji Sarr jiiñ yow yaa ko def ndax yow lii nga ci def yëpp ak li mu la jaral yëpp mais loolu boo laalu woon Adji Sarr du la ci fekk kon ADN bi ñu lay wax demal nga defi ko sax amaana du la ci fekk kon ba tey taxaw nga jël sa position fëgg sa dënn ne man musumaa gis Adji Sarr musumaa toog ak Adji Sarr xaw ma nu Adji Sarr mel waaye loolu ñeme woo ko lañu lay jiiñ yow yaa ko def ndax coono bii yëpp nga daj fay ay nit ay millions ñuy génnee ay audio di jël sunu kilifa diine yi di leen daggal ay saaga ndey pour nga déstabiliser réew mi pour réew mi yëngatu ba buñ la woowee ñu ne kenn du téye Ousmane Sonko yow fi mu nekk liggéey boobu dong nga dese Ousmane Sonko wax nga fi ne dafa am ay audio yu ñu defar ay vidéo yu ñu defar vidéo yi di nga ko génnee ay vidéo yoo xam ne yow ak Adji Sarr la moo tax nga porter plainte Adji Sarr porter plainte Mamour Diallo ainsi de suite mais Ousmane Sonko da ngay duul say vidéo ak Adji Sarr moom nga gis fa nga ko war a gisee xam nga fa nga ko gisee Ousmane Sonko du da ngeen ne woon Adji Sarr amul vidéo ya nga gis ca Adji Sarr moo tax nga génn di créer ay vidéo waaye fii du dox Ousmane Sonko xaaral ba bés ba
yow bis ba ci ngay xam ne dëgg rek mooy dëgg say fen àdduna bi yëpp nañ taf seen gémmiñ sa manipulation yi nga nekkee dina dakk yow continuer di manipuler rek ba nga dem jàkkaarloo Adji Sarr ci justice ci kanamu procureur bee demal nga fexe ba jàkkaarloo moom su keroogee Ousmane Sonko bu keroogee loxo dina ub gémmiñ ndax yow violé woo ba pare yow violé woo nee nga violé woo mais Ousmane Sonko fen yi ngay def yëpp lan moo ko fi jar bëgg a taal Sénégal di wooteeti génn leen yow fi mu nekk xam nga li la justice amee léegi yow il faut nga manipuler askan bi su ko defee bu ëllëgee buñ la woowee askan bi mën laa jóg xeexal la ne defoo dara